أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba mbokki taalibe yi ñoo ngi fas yéene indi fii ak laabire akuk leeral ci ziyaara ji Sëriñ Tuuba. kon fii la téere bi tàmbalee dafa wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala wasilati man qaala xawaytu min albaaxi munan faaxatil muna wa yanhu janaabi li ziyaarati muhammadin wa ala alihi wa sahbi ila yawmi ddin. maa ngi leeral képp kuy ziyaara ji sëriñ tuuba qaadallahu llahu maxtaarallahu. war ngaa xam ni yaa ngi ziyaara ji ki yàlla gën a sopp ci mbindéef yi, ki yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama gën a sopp ci mbindéef yépp. moo tax la ca gën laaj na ay teggin yu mat sëkk, ndax sëriñ tuuba qaadallahu llahu maxtaarallahu leer na lu bari wax ni du faatu, ndax moo wax ni azka salaamayil muhayminil kabir ala alladi bihi kafaaniyal xubuur. bu fekkee danga dëkk ci biir Tuuba li gën mooy nga toog ba àjjuma jot wala alxamis wala altine nga sangu ba set, jàpp sol yére yu set. boo mënee weex maanaam yére yi bu mënee weex moo gën. boo ko mënee boo ñëwee ba jege jumaa ji, boo nekkee ci oto wala leneen na nga wàcc te dox ci say tànk, bañ a jaar ci kenn wala ci lenn. boo dee góor na nga aw ca bunt ba góor ña di awee, boo dee jigéen na nga aw ca bunt ba jigéen ña di awee. boo yegsee ci barab bi nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, te mooy barabu sëriñ bi. boo mënee jiital astaghfirullah lu bari baax na, wala nga wax xasida gii ñu tënkee astaghfirullah bihi, moo commencé astaghfirullah al azima wa atub ilayhi min zawahirin wa min guyub ba fam yem. nga door a jàng xasida ak jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatuhu, jox ko àddiye sëriñ tuuba xaadallahu llahu maxtaarallahu. jël la nga man ci sa alal teg fa. maa ngi fàttali nag itam ne sëriñ tuuba daana wax ne bu kenn dikk di ko jox àddiye te fekk mu amee bor. kon boo amee bor danga ko war a fay ba noppi. mel na ni itam di yàgg ca barab ba di fa toog di jàng xasida yu bari mën naa waral teggin yu wàññiku, wala nga def loo wërta def, wala nga wax ko. moo tax boo jàngee jaawartu ba noppi la gën mooy ñaan say soxla te jóg. naka noonu ku dëkkul ci dëkk bi mooy Tuuba itam yoonu ziyaaram wenn la. su ko defee ña fi dëkkul li ci ëpp màggal lañuy ñëw, wala gàmmu wala tabaski wala kori wala yeneen xew-xew. ku ci ñëw boo fi taseeg àjjuma man nga, wala alxamis wala altine. boo fi naree yàgg itam boo tasee wut ak bis yooyu da nga leen di xaar, moo gën. bu ñu agsee na nga def nii ma wax. am na itam yeneen barab yu fi nekk mel ne aynu rahmati, ab teen la boo xam ni sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaarlahu moo ko gaslu woon bi mu nekkee ci nekkam. ba tey baneen teen defoon na ca ab xasida, mooy teen boobu, te mooy gi mu tënkee wa fajarna larda uyunan. wax na njëriñ yu bari ci biir maanaam ci teen boobu. wax na ca biir xasida googu mu jagleel teen boobu dumma fu aada sharibin minha ila afidatin ladina faadu bil ilah, di ñaan ku ci naan texe ak yeneen ñaan yu bari lool. léegi lañu ko defar moom teen boobu ba mu doon forage boo xam ni kenn du ko tiim. di waag mooy tànk, mel ne ab teen. boo fi dikkee ak
boo fi dëkkul yépp maanaam boo dëkkee Touba ak boo fi dëkkul lépp boo naanee war ngaa duy yóbbaale sa kër. mel na ni lépp ci pas-pas lay jariñee, lépp looy def maanaam lépp lu waay di def boo ci amul pas-pas bu wér du la jariñ dara. boo ziyaaree Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ba pare maa ngi lay xamal ni boo noppee na nga dem na nga xam ni mboolem ay doomam ñi ngi ci biir dëkk bi. mboolem seex yi nga daa dégg yépp li ci ëpp ñi ngi fi. boo génnee barabu sëriñ Muhammadul Mustafa, boo génnee barab bu tedd bi barabu sëriñ Muhammadul Mustafa nga ci teg ak Cheikh Muhammadul Fadal ak sëriñ Abdul Qadir ak sëriñ Murtada ak sëriñ Saalix radiyallahu taala anhum. door a jël dara ci maanaam door a jël dara daal di jàll daaray kaamil. foofa la sëriñ Abdul Ahad nekk radiyallahu taala anhu. bari na lool lu fa nekk lu ñu mën a ziyaara ci téere yi sëriñ bi, ba ci lal ya mu daa tëdd, lal ya mu daan teg ay téereem ma nga fa. boo demee gis ko. mbooleem li sëriñ bi bind itam li ci war a feeñ lépp ma nga fa, ak téere yi boroom xam-xam yi ku mel ne imaam Ghazali yu li mu bind lépp ma nga fa, ak imaam al ashari yu radiyallahu taala anhu, ak mboolem tafsir yi maanaam mooy firi yi, ak téere yi xaddis yi ak bindkat yi. mel na ne sayid qutb ak muhammadul qutub sayidul qutub ak muhammadul qutub radiyallahu taala anhuma. boo noppee jàll ca armeel ya te mooy barab ya, diggante bu yooyu ku ko man bul fa sol ay dàll maanaam ay dàll. boo demee ba ca barab ya danañu la wan doomi sëriñ bi fa ñu nekk ak seex yépp, dale ko ci Cheikh Ibra Fall, sëriñ Daama Abdourahman, sëriñ Masamba, sëriñ Daaru Xasan Njaay, sëriñ Jéeri Waadaan radiyallahu taala anhum. am na ñoo xam ni sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo bi mu nekkee njaareem moo waxoon ñu andi leen fa. am na ñoo xam ni bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa lañu làqu ñu denc leen fa. lépp loo bëgg dee ko ñaan ci barab yii. sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na bokk na ci barab yi ñuy wuyoo ñaan barabi nit yàlla yi subhaanahu wa taala. nee na itam asamaan sépp benn buntu la am te mooy foofu mu nekk, wallahu taala alamu. zumman tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi shahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru wa kullu man qadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara inna alladina ila sharshara qad qashadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara xawaytu min albaaqi munan faaxatil muna wa yanhu janaabi li ziyaarati xummadu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. foofu la yem.